amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu ki nga xam ne kii moo ko taxawal kan yàlla may ko wér ak wér la may ko fan wàll may ko xéwal bu yaatu ba mën ko defal est-ce que baax yëpp la ko si am. alhamdulillahi rabbil alamin munawwiru absaarul aarifin bi noori maarifati wal yaqin a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahiim maliki yawmi diini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu ihdina siraatal mustaqiima siraatal laziina an'amta alayhim xayril maxduubi alayhim wala daalliina amiin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokk yi ñu ngi nuyu sëñ Mor Cissé mi borom dëkk bi di bàyyi kër gi di nuyu mboolem njabootam di nuyu imaam di nuyu Birane mi nga xam ne moom xale la waaye ci loxoom la ñu teg dëkk bi ñaanal ko yàlla mu oyof ci loxoom mu am ci ndam li mu ci bëgg ak waa dëkk bi ko dénk. Habib ñu nuyu la yow tamit yàgg say mbokk voilà Habib ñu nuyu la yàgg say mbokk dëkkandoor say mbokki taalibe yi la fekk li si ak ñi am yéene fekk li si la di nuyu sàmm bi nga xam ne wax dëgg yàlla duggam néeg sax jot na du gone yaram yi jamono yi ñu toll meluñu noonu waaye ba ñëwee ba léegi ñu ngi fekk moom kon su ngeen ko wanee ne yéen su ngeen ko waxee ne yéen yaay suñu mag wan na leen ne maay seen mag alhamdulilah bi nga xamee ne wax yi nekk na jëf ji feeñ yal na yàlla sàmmal ñu loolu le bi jaay rasulillah ñuy jaar tamit sax Aliou Cissé mi nga xam ne tey moom la xilaafa gi nekk ci loxoom ñu ñaanal ko yàlla fan ak wér ak liggéey bii Cheikh Moussa bàyyee ko ñim ko bokkal yàlla may leen ci ndam ba fu mu ko bëgg yóbbu mu yegg fa ci dundam te ànd koog ñi ko yàlla boole te yàpp lépp nekk ngërmal yàlla lépp nekk barke. ñu ngi sant bu baax ñu ko maam seet waxee jotaay bi fi muy lalu fi la ñu fekk ba fii ñu toll li fi jib ci kàddu yëpp dégg nañu ko donte mënuñuy wax benn par benn waaye dégg nañu kàddu yi yàlla nag dafa bind ba noppi wutale ba noppi séddale melal la li nga mel melal li ma mel melal keneen ni mu mel
nangulaante rek ñuy yóbbu ñu am dund gu sell. ñun nag li ñuy wax toujours mooy xam nga su waa ji gaaree oto ne client yi mun naa leen yóbbu fi ngeen jëm ñu ñëw dugg ci oto bi ak seeni bagage joxe seen paas toog di la xaar ñooñu buñ tardé tardé lu ñu seen bopp chauffeur bee leen tardé lu mat a bàyyi xel lu mat a bàyyi xel gis nga Cheikh Moussa suñ ko dee waxtaanee du rek dañ koy waxtaanee pour mooy kan pour duñ koy waxtaanee waaye dañ koy waxtaanee pour mu neex ci nopp yeeg déedéet dañ koy waxtaanee ngir xam mooy kan xam mooy kan gi lim ñu war a yóbbee mooy xam ki ñu war a doon ñun tamit. damaa dégg na Serigne Touba dafa waxoon ne képp ku ànd ak man fekk jaawale wuñ la ak suma doom noppeekuma ci yow loolay liggéey bi. xam nga nelaw neex na tray moo dàq fi ñu toog nii toog nañ fi daanaka 4 heures de temps kon metti na loolu nag dafa war a am lu ko jar te it li ñu fi taaj jar na ko kon war na toujours rek muy doon jotaay bu xam ne damay wax ne képp ku ñëw ci lu mel nii dellu yóbbaale woo sérité bu xam ne sedd na sa xol diirëb ngay jógee fa ci diirëb ngay demaat ci beneen jotaay bu nu mel jirewoo fu lu xam ne yaa ngi koy dund am yëg-yëg bu bees ci fu nga toogoon daal si sa tal sa bopp te loolu en général li ñu koy yóbbee amul sax moom en général loolu li ñu ko mën a yóbbee rek mooy ñi saytu jotaay bi. Cheikh Moussa moom jàngalekat la woon boo xam ne amul kenn ku mas toog ci këram te li muy nàmpale nga yëg ko ngay jita ngay dell ci palaasam mosul am. su ko defee xale yi man de dama leen di digal waaye duma leen di yàtt. koo ci gis rek am na ku mu gëm koo ci gis am na ku mu doyloo koo ci gis am na ku mu jàpp. responsabilité bi ci kooku la. ma wax la loolu tey danaa leen digal ñoom ñu góorgóorlu ndax toppe yow yaa seet ki la doy nga topp ko kiñ topp nag war na xam moom mooy kan moom tamit. jamono tey nag lii nelaw dafa bari lii nelaw ñoo ëpp te jamono bu nekk yéetekat bi ennemi la ko kii nelaw di jàppee fekk ko soppeem la nag walla mooy soppeem kii nelaw ba yàndoor soo ñëwee di ko ci demal nga liggéey ci yaa ngi tardé demal jàngi xale yi dem nañ ci nit ñi dem nañ bàyyi la fi yaa yow lay gën a bañ ci ñi ko seetaan muy nelaw mais na la jaral nga yëg yow ne su yow ba nelaw yi jeex rek yow lay gën a sopp. Cheikh Moussa àdduna noonu lañ ko defoon te ba tey am na ñu ko def noonu waaye ku yeewu rek daf ko soppe loolay àdduna waaye
ñi mu doon yeetee moo silvissé. am na ñoo xam ne balaa ngay yeewu faw ñu xapp la ndox wala ñu dóor la ba mere ba wala ñoo jël sa sër jàpp ko sànni jàpp sànni fële. Cheikh Moussa dafa noonu ñaari sëriñ fi nekk bi dalay fekk nga def comme nii nga def mu yeetaan la ba nga nelaw mu jël sa alal bàyyi la fa. bii dalay fekk ngay nelaw bay xëral mu fëgg la ndànk ba nga yeewu mu wan la liggéeyukaay bi nga dem liggéey. man nag sëriñ boobu laa loolu la ñu waxoon. mu ne man nag sëriñ bii yeete laa te lii la ñu wax ñu loo xam ne dégguñu ko ci nettali waaye ci làmmiñam ak suñu nopp nii la ko daan waxee. yeete nag yombul ndax mu ngi mel ni médecin bii faj léeg-léeg nga dégg ci saaga ci ki nga xam ne wér rek nga ko bëggal nag léeg-léeg mu saaga la léeg-léeg nga gis kuy faj docteur mu dóor ko kuy faj malade mu dóor ko wala mu taqal ko wala mu tafli ko wala mu def ko nangam ki koy faj lay gën a bañ sori ko lay bëgg mu sori ko lay bëgg waaye su wéree dina fexe xam kooku mooy kan. waaw su wéree dana bëgg yaay docteur bi mu doon faj papa docteur bi mu doon faj sëñ docteur bi mu doon faj kan la kooku waroon naa koy xam na kooku ak li ma ko def bi may faj ak mu tax te mu terewu taxaw na ma ba ma toll fi ma toll bëggoon naa xam kooku fan la nekk yaay. moo tax yooyu zaahir la mais baatin lay tegtale ni docteur amee ci zaahir la amee ci baatin ni jàngalkat bi amee ci zaahir la amee ci baatin ni chauffeur bi amee ci zaahir la amee ci baatin soo xamee tuuti nit ñi di doxee ni zaahir bi doxee léegi nga xam ni baatin bi war a doxee su dee nag yow responsable nga kenn nga ci ñooñu dangay xam fauteuil bi nga war a toog ak na nga fay toogee lu am solo la lool dafa laaj kii yare xam ko am na solo trop kii ñuy yari tamit xam jaaruwaay bi xam nga tamit comme li ma wax ci chauffeur bi ak ay client am suñu xasee nangoo dugg rek ak seen bagage nangoo paas suñu tardé rek ci chauffeur bi waaye du ci ñoom léegi tamit da nga gis client bu xam ne ñàkk fayda léegi tamit nga gis client yoo xam ne xumbeelu garage bi koomu garage bi da leen fa tooj taag bañ tardé ci oto yi loolu tam xale yi toppee nañ ko bàyyi xel Sëriñ Tuubaa daf ñu wax ne neneen dafa am kuy am lu muy jàng ci wetam ba ne a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim Sëriñ Tuubaa ne ko mosulul la ci mu waxaat ne a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim Sëriñ Tuubaa ne ko mosulul la ci mu ñetteel ko Sëriñ Tuubaa ne ko mosulul la ci seytaane soo bëgg a mucc ci moom da ngay wuteek moom ndax seytaane dafa gental dëkkub ndigal sañ ci dëkkub tere soo bëggee mucc ci moom da ngay gental dëkkub tere sañ ci dëkkub ndigal rek daal di mucc ci moom. am na solo xale yi bàyyi loolu xel koo fi gis mu yegg fa mu jëm ndigal ko fa yóbbu koo fi gis aw yoonam dagg dëgg di ndigal ko xëy léegi-léegi itam nag ki war a digle itam nag yàlla na digle te fekk li muy digle yàllaa ko digal ndax Sëriñ Tuubaa nee na ku fiy digal sëriñ bu fiy digle te li muy digle jëlewut ko ci yàlla buur bi subhanahu wa taala sànk na ña muy digal ndax li ci téere bi ñëpp a ko jàng te téere bi ay xuloo doo nga ci nekk kon waaye ji ñu yar dëgg-dëgg yar ba mu yaru dëgg-dëgg yaru ko nag dëgg
mooy ki war a yar ki war a faxtabiru jaal qabla suhba wala tusayb xumru awsar raqaba. Sëñ Tuubaa lu mu doon sëriñ terewul jàngale na ban sëriñ lañ war a topp. bi mu doonee taalibe Yonent bi tamit nag jàngale na yow mii toppee ban taalibe nga war doon. loolu ñu bàyyi ko xel kon ñu ngi bëggaat bu baax saa suñu toogee ci lu mel nii rek njàngale yi ñooñu lañ war a indi. li muy Sëñ Tuubaa nañu ñett rek moo fi nekk li mat a def li matu la def ak li ëpp a def. nee na li mat a def mooy jaamu yàlla li matu la def li mat a def mooy jaamu yàlla da lay jëriñ àdduna jëriñ la àllaaxira. li matu la def mooy am po du la jëriñ àdduna du la jëriñ àllaaxira. li ëpp a def mooy yàlla da lay alag àdduna alag la àllaaxira. xale yi faw Sëñ Tuubaa par tomb la doon reere bu ñu leen bëgg a yar xale bi nga xam ne ci sixième la dafa war a dafa introduire entrée en sixième nga bëgg ko yóbbu niveau bac wala BFEM sax wala mu war a def BFEM nga yóbbu ko niveau bac yaa ngi koy tardeel. danga foog ne yaa ngi gaawal njàngam mais yaa ngi yéexal njàngam. xale bi ñuy yar ci yàlla dafa am étape yi ñuy dox ak moom. damay wax ne soo gisee xale biir bu yomb daw dëddu yëy soo ko joxoon fii nii gerte saaf ci guddi gi soo tudd yaayam problème lay fanaane ndax da koy wan rek day wan rek du yëy. yow mën nga ci yëy gën waa mën nga ci kaas ndékki mën nga ci lekk kaas ndékki te la wàññi dara parce que da nga yëy ba mokk ko nga soog koy wan def sa biir dara. xataa mag mi sax fekkoon da koy ñëw rek wan na ko su ci lekk lu yem nii yow nga lekk ci kaas ndékkee moom biram dina daw parce que daf ko yëyul. yar dafa am solo ci képp ko xam ne dafa na madam handicap boobu nag li ñu rek la dal sax ñu ngi wax sax nag adresse Cheikh Moussa waaye dal na ñu bari tey rek maa ngi ko wax mën a diine ci yéem na ma tey kenn xamul lu muy niru nekk ci ndàmba ci yàgg mu bàyyi ko dem ci li njàm may jare li njàm may wax te def ko su ma ko waxee te def ko kii wax ko te nag islam yi nag fa tabaarakallaa loolu aada la ci sax deret te loolu ñu xam-xam nañ ko parce que ñaar ñi bokk weer baax kon xale yi ñu góorgóorlu ci suñu ndaw góorgóorlu ci suñu mag góorgóorlu ci suñu dund ndax ñëpp sonn nañ ñaari tey mooy ndawam mooy àdduna ñaari ëllëg yi dama koy wax xale maa ngi leen Cheikh Moussa de barke bu yaatu bi xam-xam bu leer bi nga xam ne mooy jëriñ nit àdduna ak alaaxira ci magam la feeñ waaye ci ndawam la ko liggéey dëgg la alhamdulilah kooku moo ñu yee kooku moo ñu dimbale su ñëpp meloon moom ci gore ci màndu fa tabaarakallaa koo am dalay sopp mu uuf leen fa tabaarakallaa nekk seen lépp ba muntu ñu bëggee lu dul moom kon nii la lu fi waaye am si ba àll ba dem àllaaxira na ngiej del si waat àdduna Sëñ Tuubaa mën a fekk dina faat loolu ñu yàlla nañu insha Allah musal kon maa ngi guddal te da diini iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdina siraatal mustaqiima siraatal laziina an'amta alayhim xayril maxduubi alayhim wala daalliin amiin bismillaahi rahmaani rahiim qul a'uuzu bi rabbin naas malikin naas ilaahin naas min sharri waswaasil xannaas الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على سيدنا محمد هدي الله واطلب بنا نحج رشد واكفنا الناس الورد لنا جن وشيطان يا الله وكمل لنا كل ما نرهو ونحصده وأبلنا كل ما نختار يا الله والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم إن الله وملائكته يصلون amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla
yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu